alhamdulilah rabbil alamin, parce que le lendemain boo xam ne mooy sama passation mi sama kilifa sama wasila sama yaakaar à part yaakaar bu ma am ci suñu borom ak suñu yonent El Hadj Fa Ousmane Bodian ñëw seet si ma mu ñëw seet si ma pour plusieurs objectifs. dinaa la ñëw ñaanal personnel Abass Ndao ñaanal malade yu nekk Abass Ndao délivrer sama discours à l'endroit de toute la population sénégalaise. El Hadj Fa Bodian moo xam ne dafa am une dimension internationale, homme de paix. Et quand on parle d'homme de paix, Sénégal bu muy metti ay événements 2021 ba 2022 ba 2023 gis ngeen ko tëddee na njaaxaanaay ba pare au quotidien di œuvrer pour la paix. Homme de paix, Sénégal bu muy yëngatu au sud de la Casamance, El Hadj Fa Ousmane Bodian bokk na ci ñoo xam ne ci seen bâton de pèlerin jusque dans le Maquis demoon nañu di jàppale l'État du Sénégal pour la pacification. Tey ñëpp kontaan parce que le Sénégal a retrouvé sa paix politique. Le Sénégal a retrouvé sa paix sociale. Le Sénégal a retrouvé sa paix culturelle à travers les voisinages séeréer Joola, séeréer Alpulaar, Joola, ainsi de suite. Au-delà de cette dimension d'homme de paix, te loolu wax na ko fi tey, c'est un homme d'éducation, un enseignant, un éducateur. am na ci benn woy boo xam ne boobu lañ koy bàkkoo ci mbirum Joola mooy El Hadj Fa Ousmane Bodian ci école arabe boo mus a gis ci village u Casamance ba mu daj moom moo ko installé, moom moo formé enseignant bu fa nekk, moom moo doon fay enseignant bu fa nekk te boo moo tabax école bi. Donc c'est un homme d'éducation, un pacificateur, te nitu diine islam. mun nañu yaakaar ni Casamance ba mu daj El Hadj Fa Ousmane Bodian bokk na ci ñu fa andi islam, ñu ko tasaare, mais surtout ñu ko dëggal, ñu ko may base au niveau de la Casamance. Voici un homme de l'éducation, de paix, mais aussi un homme de religion. moom moo fi ñëw tey seet si ma man moo xam ne bokk naa ci doomam yi, bokk naa ci ñoo xam ne sama papa depuis bu ma nekkee xale daf ma dénk El Hadj Fa Ousmane Bodian pour mu matal sama éducation, mu matal sama gëm-gëm, mu matal sama lépp. Relation entre un guide religieux ak taalibeem dafa war a nekk relation bilatérale. bu nga dul doon dara taxaw na la, guide na la, won na la yoon bi, won la la kaaraange, def na en sorte que ba nga toll fu nga toll, ba nga am xel xalaat ak possibilité. te relation boobu nu mu tuuti war na nekk relation bilatérale. moo tax depuis bu ma demee ba yàlla may ma xàmmee ràññee mën au quotidien ci El Hadj Fa Ousmane Bodian lay yëngatu sur le plan culturel. Au-delà samay obligation sur le plan médical en tant que médecin, sur le plan de l'éducation parce que jàngalekat la, mais aussi samay responsabilité en tant que directeur sur le plan social au quotidien, c'est El Hadj Fa Ousmane Bodian. moo tax ci lu mu yëngatu maa ngi ci lu mu def maa ngi ci. dem naa ci ba créer benn label bu ñu wax Ila Bignona, un label de développement, label boo xam ne lépp loo xam ne El Hadj Fa Ousmane Bodian da ko soxla war nañ ko mën a def. gamu bu mu woote nit ñi dem fa ci jàmm, dellu fa ci jàmm, ba pare yàlla nangu seen ñaan. ci Ila Bignona boobu nag dafa nekk label bu am doole boo xam ne ren incha allah ci gamu boo xam ne c'est pour le 9 mai 2025 au stade municipal de Bignona. Ila Bignona avec tous ces talibés de Fa Bodian vont aller œuvrer autour de cette personnalité pour encore magnifier la grandeur de El Hadj Fa Bodian.
mais aussi mun nañu considérer que El Hadj Fa Ousmane Bodian m'a tout donné. Mun nañu considérer que le personnel de l'hôpital Abass Ndao m'a tout donné. C'est une satisfaction, c'est une fierté, mais surtout un esprit de delloo njukkal. Esprit delloo njukkal mooy fu ma toog nii avec cette responsabilité boo xam ne yàllaa ma ko dénk mu jaaree ko ci barke président de la République Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko et le ministre de la santé et de l'action sociale. maa ngi ciy profiter di leen gërëm di gërëm sama waajur mais aussi samay mbokk. Sentiment de redevance, sentiment de delloo njukkal. Et par rapport à ça lenn rek laa ci mën mooy engagé wu lu ci des yàllaa koy matal bu soobee yàlla avec certainement le soutien du personnel lu ñuy yaakaar ci man ak lu ñuy xaar ci man dinaa ci def lu ma mën lu ci des nañu yàlla ñaan de telle sorte que Abass Ndao bari naataange personnel bi gën a am jàmm sutura teranga te plateau technique et la satisfaction du Sénégalais puissent être au rendez-vous au niveau de l'hôpital boo xam ne def na plus de 100 ans mooy le centre hospitalier Abass Ndao. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.